أكرم بشيخ عزم من هذا في الصغر من الولاية ما تري في الكبر أكرم بشيخ عزيم هذا في الصغر من الولاية ما تري في الكبر أكرم بشيخ عزيم هذا في الصغر من الولاية ما تلي في الكبر نور الولاية يبدو فوق جبهته بلا مراء وما شراه في البشر بمصحف من قديم زاد شهرته بين الأئمة في بدو وفي قدر ومن كراماته ترك الطعام بلا جوع ولا عطش مستان في الصغر. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar jiital ci nuyu beeg ziar Cheikh Mountakha xalif général kulli murid ñu waajal fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar fii ci kër Cheikh Ahmadou Kane di ñaan xalifaam bi Serigne Fallou Kane suñu borom yàggal ko fi lool ak jëwriñ liggéey yi Serigne Cheikhouna Kane kon waa section Dakar ñoo nekk fii di waajal bis bi jëm ci 18 safar bi ni ñu ko waxee léegi ànd ak mbokki taalibe yëpp ni ngeen ko gisee ci wàccaay bi wàllu xasida yi wàllu alxuraan ji mbokk taalibe bi ni ngeen gisee wàllu exposition bi kuréel yi yëpp mbokk taalibe bi ñu ngi taxaw ñu nekk si ci wàccaay bi incha allah fas yéene ko dundal ni nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi santaane kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu fekk ko ay ati at ci barke Cheikh Ahmadou Kane من البلايا ومن جدر ومن ضرر فوق البرايا بجود قد حوى سرفا بمالك الملك رب الكون والقدر زل المريدين يا رحمن بالنعم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokku taalibe daayira Safinatul Amaan mbokku taalibe ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar ci kër Cheikh Ahmadou Kane ñu nekk Daaru Xuddus ñu fi nekk di waajal bis bi nga xam ne mooy bis fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di suba ak jàmm incha allah bis bi nag waajal gi fànn yu yaatu la woon yoo xam ne Ndakaaru la doore ak lépp loo xam ne aju na ci yitte joo xam ne war naa mën a tax bis bi jàppandi kon lépp noppi na ba fii nu toll nii ci des mooy ñu agsi ci bis bi ak jàmm ba lépp loo xam ne sëñ Tuubaa digle na ko ci màggal bis bi lépp ñu jàppandil ko mi ngi dalee ci wàllu bernde yi aju ci wàllu jaamu yàlla gi ci xas yi ñu fi war a jàng ci seen sama ginnaaw nii gamaat bu yanj bii nga xam ne luñ yeesal la mu jëm ci wàllu njàng xas de mi ànd ak njàng alxuraan mi ak di ci wàllu exposition bi lépp rek ànd ak bernde yi nga xam ne ñoo ngi koy waajal fii ci waañ mi ngir bés fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nekk bis bu màgg bis bu am solo boo xam ne lépp luy firndeel bernde luy firndeel tatagal gan rek incha allah ñu war koo jàppandi fii ci kër Cheikh Ahmadou Kane ñu ngi ciy jox dig daje ñëpp incha allah yàlla suñu borom ñaan yàlla sama fekke ko ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu salaahi bi fadlillahi zil lawhi wal qalam bi jafatil axlaaq lam tamuni sulam salaahi bi fadlillahi zil lawhi wal qalam bi jafatil axlaaq lam tamuni sulam فداني إلهي بالذي كيله مدى وما أمني سوء وما
أمني ألم رديت عن الباقي عن خير خلقه ولم ينوني مكر ولا جور من سلم salaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar kenn ku ci nekk tuuma ko sant di leen wax ni ñu ngi fii tey ci Touba ci di waajal màggal gi di ko fas yéene koo defee ni ko borom màggal gi waxee ndax moom de dañuy lott na ci li ko suñu borom defal lott na ci cantu boppam gi da ci lott moo tax mu yéene ñëpp ndax moom dafa gore te dafa yéene ñëpp am jàmm ñëpp bu ëllëgee ñu doon dem ca àjjanay firdawsiya looloo tax mu woote ko fii ci ñu ànd koog moom ànd koog sangam bi nga xam moo fi ne di Sëñ Seexuna waaw ñu ne ci liggéey bi ñu nekk ci liggéey bi di ko fas yéene ko defee ni nga ko bëggee di ci sàkku ngërëmal sëñ bi nag di sàkku ngërëmal sëñ bi di ñaanal jul ñëpp suñu borom màggaloon mu ko ay jàmm ay màggal yu bare bari amul wér am yi xéwal ndax moom de lim ci dël nee na képp koo xam ne kii fu ñaar dende kenn di ko kii di ko màggal kee di ko bañ a màggal ki koy màggal di ko fonk du bëtan bi du noppi di gis li muy jiitoo ku dul màggal ba faw dellu ci teg ni sama màggal sama bis bii képp ku mu fekk ci kaw suuf ak fu mu la mën a fekk bu del seetee loo ci man nanga ko ci def ci sa kàttan toll ganaar ba ci gëlëm la wax ganaar ba ci gëlëm kon nag ñu dégg ko noonu rek kenn ku ne na ko fonk lu mu ci man ndax mooy sunu jariñu mooy sunu bis moom dong la am. asalaamaaleykum waa daayira Safinatul Aman ñooy nuyoo ci njiital Ayoba Gueye sëñ Cheikh Ibra sëñ Modou Diop di leen xamal ni màggal gi xale yaa ngi góorgóorlu ñi ngi def li leen fi indi biñ ñëwee ba léegi wàcceguñu yoon ñoo ngi ci liggéey bi ku ci nekk liñ la sant yaa ngi ciy jaar suba ba ngoon jot macha allah wax dëgg yàlla te benn wérante amu ci li ñu bëgg suba ba ngoon jot nag saa yi ñu ko laajee ñu jox la ko benn wérante amagu fi te yàlla bu mu fi am di sant njiit yi sëñ Modou Diop Ayoba Gueye Cheikh Ibra Gueye ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax dara sooxee bu fi te ginnaaw yàlla seen pësteef la ak seen jàmbaarte wax dëgg yàlla dara soofagu fi it nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax amuñ seen fay ndax ñoom ñooñu gidee ba ñu mën liñ mën ñooñu jàppale ba ñu mën liñ mën ginnaaw yàlla ñoom la tey la 17 safar ñu ngi waaj jëm ci 10 te ñaan nañ yàlla 18 raw ko 19 ñu yeggale suñu yéene yeggale lépp sëñ bi ñaanal ñu ku nekk yeewee ko ñoo ngi koy ñaan te yàlla matale suñu yéene ci liggéey bi loolu rek ñu fi indi te yàlla matale lépp lu fi kii rek man la jëwriñ Fatim Diagne waaw topp ci Maam Jaara Jéy soxna Fa Jaw ak soxna Bintu Jaw macha allah waa ñi moom dara sooxee gu fi ci njiital soxna Jaara Jéy macha allah maa ngi sant di gërëm ñëpp nag wali qiila yumna sikri wal xatti wal xalam